waaw frère xadis bii nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam def siy jàngale lu am solo muy muurum koor ñu koy wax zakatul fitre ndax xadis bii nii di nga ci jàngee ni islam daal dëgg mooy diine bi nga xamante ni ak dimbalante la waaye mooy diine gi nga xamante ni kat diine bu yàlla gërëm la ba tax na lu rafet rek nga ciy gis ndax gis nga korite gi wane ni weeru koor gi jeex na feet la te feet boobu noonu képp koo xamante ni rek jullit nga da nga ci war a gis sa bopp moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni bu koor gi jeexee kat ba nga xamante ni rek ñi ngi dëgmal julli wala sax avant ñuy dëgmal julli ñenn ci borom xam-xam indi nañ loolu jullit bi kat dafa war a génne li nga xamante ni mooy murum koor boobu noonu dina laabal jullit bi ci bépp jëf boo xamante ni def na ko ci koor gi muy rëcc muy njuumte jëf jooju sarax boobu kat muy def rek dina ko ci laabal te dina tax képp koo xamante ni amoo nga daal di am loo feetoo ak sa njaboot mooy ñi nga xamante ni ñoom la yàlla war sëgalewul lu bari waaye tamit période bi ko nit ki di def da ko war a def avant ñuy julli ñenn ci borom xam-xam yi nee nañ 2 wala 3 jours tamit baax na waaye avant ñuy julli la ko nit ki war a def ngir ñu mën ko accepter ci loolu bu ko defee fekk julli gi passé na ci lu dul ngànt bu boobaa moom sarax lay nekk.